asalaamaaleykum groupe xibaaru réew mi seen émission Ndogalu Iftar ñu ñëw ak yéen ci émission xamle bi yoon nag ñi ngi waxtaane ko xam ne ñëpp xam na ko mooy Abdourahmane ibn Abdul Aziz Az-Sudaysi ñu gën ko xam ci Sudaysi moo ngi feeñ jamono le 10 janvier 1960 foofu ca Riyad di capitale Arabie Saoudi teel a mokkal alxuraan ndax wax ne bi mu am fukki at ci la mokkal alxuraan ginnaaw bi nag dem na ci benn école primaire ngir continuer am njàngam. wax na ne tamit jàng na ci institut scientifique ca Riyad 1979 la fa njëkk am ab diplôme jàng na tamit ci académie islamique ca Riyad 1982 ca la am tamit beneen diplôme ci wàllum sariya islam am na li ñu tuddee diplôme master tamit ci wàllum charia 1984 ca université islamique bu imam Mohamed Ibn Zaw foofu ca Arabie Saoudi 1995 nag ci la am doctorat ca université al Qura ci science islamique jëm ci wàllum sharia moom docteur Abdourahmane Sudaysi nag bi mu amee ñaar fukki at ak ñaar muy 22 ans ci leen ko fal Makka ca mu doon imam bi gën a ndaw ay at ñaar fukki at ak ñaar ci leen ko fal imam julleem gi njëkk nag dibéer la woon 22 ci weeru Saban 1984 mu jiite mbooloo ma weeru koor tamit jiite woon na fa ajjuma gi njëkk a jiite tamit weeru koor la fa woon mu defa benn xutba loolu mi ngi tombé leen fukki fan ak juróom ci weeru koor atum 1984 la woon moom docteur Sudaysi nag moom mooy jiite doxalinu Kaaba ga ginnaaw bi tamit daan nañ koy fal jëwrin mu yore ñaari jumaa jooju muy xaadimul xaramayni sharifayn di imaamu Makka waaye tamit yore waale Madina maanaam ministre bi ñu jiital muy xool doxalinu Kaaba gi ak li ko wër waaye doxalinu jumaa yi ja nekk ca Madina ndax Makka Madina yëpp nag biir Arabie Saoudite la nekk waral tamit 2005 ñu tabb ko kilifa diina gi gën a ràññee ko ci àdduna bi 2012 tamit ñu fal ko muy ministre bi yore wàllum Makka ak Medina ci lu wër jumaa ji ba tey jii ñu wax ak yéen day jàngale fiq ca université Umul Qura ba nga xam ne jaar na fa moom tamit taxawal na daara muy daara yoo xam ne dafay gëstu taxawal tamit ab université boo xam ne dafay jaarale ci xarala yu yees yi dem na ci ay réew yu bëri lu moo ni Maroc Inde Malaisie Britannique Pakistan ak yeneen réew ci àdduna bi yoo xam ne nii dem na fa wax na ne tamit am na benn soxna yàlla dénk na ko tamit ak njaboot lool ba tax wax na ne am na juróom-ñetti doom muy ñetti góor ak ñeenti jigéen ñetti góor ñi nag mooy Abdullah Abdul Aziz ak Sohaybu ak ku ni wax Bikru am na ay doom yu jigéen mooy Zeynab Umayma Zumayya Malikatu ak Nabisatu donte nag am na ñuy tasaare xibaar di wax ne 2012 am na ab ñaareel boo xam ne doomu bàjjen la waaye nag boobu xibaar wuruñu waaye daal Abdourahmane Abdul Bashir Abdourahmane Abdul Sudaysi daal nit koo xam ne ni tamit àdduna bi yëpp dañ koy bàyyi xel yaakaar naa fii ci Sénégal rawatina ci àdduna bi yaakaar naa moom la ëpp lu ñuy diglu ci ñi nga xam ne moom mooy diglukatu alxuraan yi moom mooy Sudaysi ndax baat bu neex ak alxuraan ji tedd ji nga xam ne dina koy jàng waaye bu weesoo njàngoo alxuraan tamit noonu la amee ay diplôme ci wàllum shariatu islamiya xam diine lool jëm ci wàllum fiqh ak wàllum tawxid yàlla may na ko ci buntu bu yaatu kon loolu moo nekkoon émission xam ne tey fii ci seen groupe WhatsApp bi nga xam ne moom la ñuy tuddee xibaaru réew mi